Wow. Ah, ñu barkel war anakaade yi ñu ngi nuyu suñu badian fatima bu baakha baax di ñaan yalla yalla mo tilise yene inshallah docteur maymuna ñu ngi lay nuyu anakaade yi ayta ñu nak yeen ñokay wayeto régie bu ñu égué fi kaade di wax rek ñen wañal ma son bi ma dégg sen voix loxay ma ñepp taaj aha ñene awude Naula manuna tetena mande naula manuna tetena yaral sekat dechi hollo yo yaral senop dechi deglo yo yaral salami dechi wahlo yo yaral salami dechi wahlo yo sayaram tagatal mako onkel julli te bala julli japo onkel sajang ngir sa xel yot onkel sajang ngir sa xel yot amal sa bop bul di xeb sa mbok onkal min def nak alalu yalla la amal sa bop bul di xeb sa mbok onkal min def nak alalu yalla la Mandendaula, mandendaula, manuna tetena. Mandendaula, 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 manuna tetena. Mandendaula, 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 manuna tetena. Wow, mam cheikh capitaine mo ñu jangal ñet nopi ak ban mandu ak ban ak tey kuko saxo rek mëna mucc ci lepp yalla ñu ko yalla samal yalla buñu ko recc yalla buñu joom ba wacc principe am ci barke mak ñu bax ñi merci beaucoup.